matul bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah ndeysaan mi ngi noonu mbokk internet di Caatu Yeumbeul ñëw na waaw Caatu Yeumbeul a ngi noonu waaw jëlal ko loolu waaw jëlal Caatu Yeumbeul a ngi noonu waaw jëlal loolu jak gis waaw jak waaw Caatu Yeumbeul a ngi noonu ndeysaan nee naa la moo war a dee ki nga xam ne moom mooy Modou Anta numéro 2 waaw xale baa ngi noonu nee naa la doomu Yeumbeul baa ngi noonu jëlal ma loolu ndeysaan Yeumbeul yaa tuut ndeysaan waaw jëlal ma loolu waaye bala ma xaanu sonn ay di aja bala mbaam waaw jak waaw Caatu Yeumbeul Baye Fall Caatu Yeumbeul Baye Fall Caatu Yeumbeul Baye Fall ñam jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu suñu borom yërëm leen te xaare leen ci àjjanay firdawsi ñi feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw nee naa la tey ñu ñëw Yeumbeul boo nee Yeumbeul yàgg naa génnee ay ndaanaan yàgg naa génnee ay champion tey si ndaanaan yooyu champion tey ñu tànn si kenn ñëw seet si ko mu jëm journée samedi sax la ñuy wax ndax loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés muy kan muy Caatu Yeumbeul ñu koy bàyyi mu nuyoo rek gannaaw point de presse la woote moo xam na li tax mu woowee point de presse dañ ko bàyyi mu nuyoo Caat ziar naa la. waaw ginnaaw baatu 11 bi laa mina seetaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant sumay ñaari waajur waaw di ñaanal suma tante tamit di ko ñaanal jàmm bu baax waaw ndax man ñaari yaay laa am quoi waaw di ñaanal suma papa gudd fan ak wér di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér waaw rawatina Yeumbeul gi nga xam ne fi nga ma fekk tey fi laa dëkk waaw man awma seen fay quoi maa leen di sant bu baax di leen gërëm waaw rawatina nag sunu waa dëkk maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waaw fépp fu njabootu Baye Modou Anta Karim nekk ak fépp foo mënti nekk si diaspora bi man maa ngi lay ñaanal jàmm di la wax ne xam nga Caatu Yeumbeul am na combat le 10 mai di ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax waaw rawatina nag Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 di dem ba guy ga di nuyu suma doom day Ameth Ndaw mu jàlleel mu nuyoo bi xam nga di nuyu waa guy ga Télimam Diarra di nuyu waa Tablo Xaar ñoom ñëpp di leen ziar bu baax di nuyu waa Alba
waaw di nuyu tamit waa Kambo sama gaay ñoom Ibou Bël ñoom Badara gaay yëpp maa leen di siyaar ñoom Omar di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa Malika Boune Kër Massar du nuyu waa Yëmbal nag bu baax a baax rawatina nag sama koñ bi nga ma fekk ku ci mel ne tamit sunu waa écurie aw ma seen fay waaw di nuyu jël nuyoo bi di ko teg ci loxo coach yi rek ku ci mel ne coach Ñoxor Modou Baye Fall Laay Aziz xam nga amuñu seen fay ku ci mel ne tamit mbër yi fa nekk tamit ñi nga xam ne tey jii xam nga ñooñu dooleel ci lépp lu mën di nekk ñu ngi ciy nekk ku ci mel ne sunu mag ñoom Pape Sagna Baye Tafatine rawatina ñoom Alliance Biram xam nga ñoom Xay Sara Papa Ndik ak boo yi nga xam ne si dañ fa nekk tamit ku ci mel ne ñoom Sidi xam nga am combat muy Pokola di ko ñaanal tamit bu baax a baax waaw rawatina tamit champion yi fa nekk yëpp ku ci mel ne tamit boo yi bari nañ daal te boo yi xam naa seen yéene ci man waaw wax fa dëgg yàlla lii lebalu ma leen li tax tamit ñu bàyyi seen temps bàyyi seen lépp ngir man kon dama leen di jaajëfal di wax ni tamit xam nga waaw le 10 la ñuy xaar incha allah rabi ñu ñëw remplir suñu contrat li nga xam ne tey jii moom lañ seq ak suñu adversaire ñu ñëw jëfe ko quoi ci kàttanu yàlla. mais Caatu Yëmbal coow li bari woon na si ginnaaw bi nga jëlee Modou Anta numéro 2 coow li bari woon na war ngaa jël ak waroo jël lan moo la dugal si Modou Anta numéro 2 lan moo la si dugal. waaw Modou Anta ci numéro 2 li ma ci dugal mooy maanaam dafa bokk ci sama yoon rek ndax lamb ku ne xam na ne xam nga da ngay bëre ñii di la maytu mais l'essentiel maanaam moom combat bi ba mu waroon a taxaw yàgg na quoi xëy na ñoom ñoo doon wut yoon bu nuy jaar xëy na bi ñu demee ba xam ne tamit li fi sës dañ ko mujj jël quoi waaw dina ma see tamit promoteur bi muy Mor Diouf amuñu fayam waaw amuñu fayam nag li tax ma wax ko xam nga tey combat bi ñu bëri bëggoon nañ ko taxawal xëy na ci loxoom la sottee quoi dañ koy ñaanal jàmm tamit ba maanaam moom li mu gisu ñun le 10 mu gis ko quoi ci kàttanu yàlla moom la ñuy ñaan incha allah. su ma juumul mosoon ngaa dugg géejawaay sa digganteeg réparé tey jii nga delluwaat géejawaay ana sa digganteeg waa géejawaay lan la. waaw du man maanaam lamb xam nga ña laa fi bàyyi quoi waa yëmbal pour te dire ak sam-sam waaw ñoom laa fi bàyyi te sam-sam mën naa ni si yëmbal la bokk man ñooñu laa fi bàyyi mais keneen koo xam ne si ni ak feneen foo mënti yow damay bëre yow man loolu laa seex ak ñoom quoi. ndax dama kaa seetaan mu wax ma seeti ko mu ne amul dara lu mu seex ak yow lu doon arbitre ci loxoom mu duma la ba nga tëdd moom loolu la seex ak yow seexut ak yow leneen. waaw maanaam man ñi ma xam ci sama début carrière ba ni jamono yàlla tey jii man def naa bi mooy su ma ko bëree mooy sama 13e combat kon du ma gan si làmb waaw man bi may doog a ñëw si làmb man bëri naa koo xam ne 7 combat la def xaw ma 6 sama premier combat ren ba su ma bëre ma ñëw jàpp ko du ma ko daan ko muy naturel bu Grand Yoff waaw kon man du ma gan si làmb quoi moom bu waxee loolu noonu xëy na fi mu toog moo neex xam nga ay nitam wër ko muy wax loolu noonu mais man soo xoolee ñi ma bëreel ñëpp si làmb amul koo xam ne si arbitre day sifflé ma lay arrière tànk ginnaaw wala dara yow seetaan nga samay làmb. xam nga ne lu mu wax da koy def. waaw mais man it lu ma wax dama koy def te lu ma ko wax it nii man génnu ma si quoi waaw nee naa ko man làmb ji seexuma ceeg yow dara lu dul ñëw pour renteeg yow. billaay wallaay wa taala damaa ñëw pour renteeg moom te moom loolu mu wax noonu ba nekk ci moom na dëggal boppam rek taxaw xaar ñu. est-ce que li mu wax yow di nga ko def. ndax nee na ngeen samp jàkka 5 minutes soo ko bëri. iri billaay wallaay looloo may gën a neex yàlla xam na ko moom bu bëggee na taxaw ñu xeex 10 minutes 5 minutes dafa ndaw 10 minutes ñu taxaw bagaar ko. am Diop indi Ndiaye. billaay wallaay nee naa ko yow mu ne ma ne ko mosoo dem ardo te combat bi damaa bëgg nga dem ardo te loolu li ma koy may mooy maanaam xam nga mu ñëw samp jàkka ñu bëre ñu xeex mais moom si jëm boppam li muy woote moom newul ci moom quoi moom sax làmbam day woote kaboy dawal endo moom maanaam du bëre da lay waaw day bëre man yow Idi xam nga bu baax yow seeraan nga ma seeraan di ma tong nii nga di ma seeraan man xam nga li ma capable man du ma wax lu ma dul def waaw ñun yëmbal lañ dëkk si digg ñàngatang bi soos bi wër ñu. est-ce que mën nañoo gis. ñun amuñu dara loo xam ne si ni lu ñuy bàyyi xel si moroomu góor ndax maanaam boo bëggee dégg man ñi may jëflanteel wala ñi may kondaagal ñoo ko ëpp fuuf ñoo ko long ñoo ko large kon moom su ma bàyyee ci moom xel man dañ ma war a rey. ndax mën nañoo xaar Caatu Yëmbal bi nekkoon Iba Mar ndax mën nañ koo xaar arène nationale. waaw Caatu Yëmbal bu ko gën a pire. boobu mën naa ñëwaat si lamb bi nekkoon Iba Mar ndax boobu mën naa ñëwaat arène nationale. waaye déggoo li ma la wax man sama gars yi li tax ñu topp ba léegi nii ñoom du question ne man ay victoire lañ may toppee wala ay defar mais ñoom xam na ne man jàmbaar la barki alxuraanu karim waaw ñoom xam na ni man jàmbaar la man bu ma ñëwee si biir géew li ma war a wane muy fulla ak fayda ju mat sëkk dama koy wane ba mu jeex waaw di ñaan yàlla nag le 10 incha allah rabi yàlla bu yàlla tas yaakaar te gëm na ni le 10 dañuy am ndam ñun man foofu laa ko gëm quoi te incha allah rabi dañuy am ndam waaw moom li mu wax bu mu si jug rek waaw ñu bëri combat bu neex. le 10 lan lañ mën a xaar si yéen ñaar bu arbitre ci loxoom. waaw le 10 moom nee na ma man dina ma may 2 minutes 1 minute di njëkk yi
day taxaw déglu ma xaar ma bu une minute yi man njëkk yi jàllee moom defuma dara moom day dox sama kaw man maa ngi koy déglu di ko xaar si loolu moom une minute yi njëkk yi bu matee te deful dara man li si des man maa koy mottali moom jarul muy def dara na taxaw rek déglu ma. kon lan la fay def. ñëw daanu loolu la am si làmb ji de ñëw daanu moom fi mu yaakaar làmb ji du foofu na dem liggéey moo gën. nee na jour ba école de Balla Gaye ñoo koy ëmb indi ko ay Sa Thiès ay Balla Gaye ay Thiat Dara ñoo koy ëmb indi ko. waaye déggoo li ma la wax ñooñu ñëpp bu ñuy ñëw bu ñu leen neexee dañu indaale seen gémm ñoom ñëpp lu garaaw laa lay wax su ma leen daanee laa la sax doo indi comprendre sax lu garaaw laa lay wax booy boobu mi ngi soog a laalaake combat yi mu daan bëre mi ngi doog a am adversaire bu mat adversaire voilà moom nag laa bëgg moom dama bëgg mu jox ma cër bu ma moom si làmb yem na lu garaaw laa lay wax te buñ jàppante bu ne rungum dayee dina xam ne combat yi mu daan bëre ak bii bokkul quoi waaw. mën nañoo xaar lu raw li nga def Bébé Lambaye nga def ko. non man loolu génn naa si sax lu raw li ma def Bébé Lambaye loolu génn naa si maa ngi moom lamb la woon xam nga jeex na ja man instant li nekk sama kanam loolu laay fee te dama bëgg instant li des sama carrière yëpp doon ay ndam te incha allah rabi loolu laay liggéey quoi. waaye lu mu indi fee ko fi ñun pare nañ si tous les plans ñun pare nañ fépp yàlla xam na ne ndax ñii seetaanuñu si dara waaw boobu ba combat bi taxawee ba léegi tamit ñi ngi ñuy teg ay coono yu métti ñu koy tegoo kon maanaam li des mooy confirmation le 10 incha allah rabi mooy jëlil samay supporters ndam li nga xam ne si moom la ñuy xaar ci man di ñu sonn boobu ba léegi indil leen ko te loolu laa leen desel quoi deselatuma leen dara. xam nga le 10 dana moo xaar si yéen waaw Mor Diouf mi ngi xaar si ñun mobilisation boo xam ne tey jii xam nga buñ si jógee war nañoo mën a bëre ci grand combat ndax grand combat ñi koy bëre ñun gënuñu nu ëpp ñu nu popularité bi ndax wax fa dëgg yàlla sooy ñëw sama jour laa fii su may génn da ngay xam ne booy tamit am nañu yëg si man quoi. waaw mais maanaam xam nga rek ab bi moo jotagul rek ndax grand combat tey jii da ngay gis koo xam ne day bëre 3 combats sax dem bëre ci grand combat loolu du si dara ndax ñun proposé nañu fi grand combat ñaari yoon waaw mais amaana nag daa jotul mais bu jotee dañ koy bëre waaw loolu du si dara waaw dañuy sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax di ñuy waat suma gars yi nag aw ma seen fay. wàllu mobilisation waaw maanaam li may wax rek waaw men ma ñëw waaw wàllu mobilisation maanaam fi ma si tool mooy maanaam xam nga loolu dama koy teg si loxo gars yi ndax lamb ji maanaam iri le 10 incha allah rabi waa Guédiawaye ñoom ñetti mbër lañ si am nee nañ 9 points lañ si am nee nañ waaw ñun ñaar lañ ci am muy paquetage ak paquetage non paquetage doomu yëmbal la waaw moom moo boole boppam Guédiawaye mais moom doomu yëmbal la koro nag signature bi sax maa ngi naan ko moom man boo ma sañtam ñaanal man dama lay ñaanal ndam ndax combat yi boo xoolee bi mu taxawee maa ngi moom ñoo ci doon ànd entraînement man ak borom daaru ak ñoom Sida bu 205 ñoo ci doon ànd dina di ci entraîné quoi mais xëy na tamit man ragal féle day xam ne wërsëg man fi ma dëkk moo ma gën a lépp lu ma mënti am man doomu yëmbal laa waaw man daw ma laa ko fenn isant yi dégg tey jii mën naa di entraîné Guédiawaye mais tamit même dara mais nitu yëmbal du ma gënal beneen jàmbur xam nga ñun ñëpp on est ensemble ñoo far man dama koy ñaanal jàmm ndax moom bi muy bëre premier combat avant muy bëre dafa ma woo téléphone ne ma caat gaan man de gaan am na combat bu may dox ma ne ko loolu moom ndam la quoi dañ lay ñaanal yàlla xam nga sa carrière ne carrière mu caay mais maanaam loolu du question de tere sax su am la waaw xëy na moom bu ma ñaanalee day jàpp ni xam nga booy Guédiawaye dañ ko si mere wala dara waaw di wax ni Pape Thiam koroog wax jooju ma wax tamit moom bu fekkee da ngaa tuuse maa ngi jégalu quoi ndax mi ngi naan caatu yëmbal maa ngi ñaanal mu daan ndam quoi bu fekkee wax ji da ko déranger man maa ngi siy jégalu ndax man diggante yëmbal Guédiawaye laa dëkk ndax mu daan ku ci nekk mën nga daan sa morom ndax man yoruma ndam quoi waaw man ma koy wax ni man amul dara lu ma koy jàppal barke Seydina Mohamed ndax boo xoolee combat bi mu taxawee man xaw ma ni woon sax dinaa bëri ci journée am dîner laa doon dem moom laa fa doon fekk ñoom marle bokk na 5 jours yoo xam ne si maa ngi moom ñoo koy àndi entraînement mu may diriger kon kooku jàmm rek laa ko war a mën a yéene waaw man di ko ñaanal jàmm nag waaw di ko ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko tawfeex ba maanaam xam nga lépp lu mu weesu ci làmb wala lépp lu mu taar lu ko manqué woon ci làmb suñu borom def mu dabu ko quoi maa ngi ko koy ñaanal ndax moom suñu grand la te fu ma gis daf may conseillé lu rafet kon làmb ji du tax xam nga ma si ñaaw ak ñoo xam ne si après làmb day jeex quoi waaw di nuyu tamit mu daan sans frontière wax fa dëgg yàlla combat bi mu taxawee lu rafet rek la ciy wax waaw donte tamit problème lay ñaanal ndam mais ñun xam na ndam fi mu ñu toll quoi te ñun ñu ngi ñaanal suñu bopp ndam même bu ñu ko ñaanal mais di ko ñaanal jàmm nag bu baax a baax a baax waaw. nga woo gars yi jàpp su ko baax comme jege si na fa ne
waaw avant tout tamit dañuy ñaanal tamit Bib Diop quoi Bib Diop ñu ngi koy ñaanal wér barki alxuraanu karim ndax xam nga doomu yëmbal la te espoir la woon boo xam ne dafa nekkoon si yoon xam nga def 9 combats 9 victoire xëy na yàlla ñëw ak ay ndogalam quoi xam nga waaw di wax ne tamit suñu borom moom jaam bi mu gën a bëgg rek lay teg ay nattu quoi di ñaan yàlla na yàlla teg nattu bi xam nga ba mu mën a delluwaat ci activité ndax tamit waaye yëmbal soxla nañ ko quoi di nuyu tamit sama tambour major bii nii waaw muy Amet aw ma fayam barki alxuraanu karim dama ko woo léegi tey jii xam nga mu dagg ay yiteem ñëw kon kii dama koy jaajëfal quoi di wax ne man su ma doon bëre grand combat man moo ma yóbbee sat waaw di nga ñaanal loolu te loolu yéene boobu moo nekk si ñun ba léegi barki alxuraanu karim waaw maanaam ñun xam rek dañuy woo waa yëmbal gi yëpp ndax tey jii ñun xam nga jox nañu ay bolok tey saa yi gisaguñ benn autorité boo xam ne si ñëw nga xam nga di ñu volonté te ñun dañoo soxla jàppale quoi laa ma ji fi mu toll nii metti na sama gars yi boobu ba léegi xam nga ñoo siy daw di daanu xam nga fu ne ñu dugg fa te lamb dafa metti quoi mais damay jaajëfal tamit ñi nga xam ne tey jii xam nga boobu ba léegi bàyyiwoon barki alxuraanu karim waaw di nuyu grand Zil aw ma fayam waaw maanaam lamb jun mësa am du man kese la koy defal booy yëpp képp ku fi am combat boo ko seetee lu mu mën ak lu mënul da ciy def booy xam nañ si dara waaw di nuyu tamit Modou Gueye défoncé amuñu fayam moom it donte néew bi mais tamit xam nga ñu ngi koy woo quoi pour mu ñëw jàpp si lamb ji ndax lamb ji jege na waaw di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Codé Postare yi borom Farba maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom it day sonn ci man lamb ji moom mësa am jàpp na ci xam nga aw ma fayam waaw di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Omar Gueye Marta Thiara yi di ko jaajëfal bu baax Baye Sidi aw ma fayam di nuyu Cheikh Bombali xam nga rawatina waa Touba kër gi may dal sëñ Cheikh waaw di nuyu tamit sëñ Cheikh Mbacke xam nga maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax waaw di ñaanal njaboot gi yëpp waaw ndax man xam nga rek Touba bu ma fa demee maam dañuy jël liggéey bi yëpp teg ko sama loxo quoi waaw di leen ñaanal jàmm ñoon dañ ma bëgg aw ma seen fay du nuyu waa Tiwaawan waaw waa Tiwaawan aw ma seen fay waaw du nuyu tamit waa Neebe maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di wax ni combat bi tamit nañ ci jàpp xam ne seen lamb la du nuyu Pape Neebe maa ngi koy nuyu waaw di ko nuyu di ko jaajëfal tamit di ko wax ne lamb ji lambam la Pape di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu tamit xam nga waaw di nuyu tamit waa Paak bi di nuyu Fallou Café xam nga di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom it lamb ji gis nañ xam nga coono yi ñu si daj bu baax a baax waaw di nuyu tamit mbiru maa ngi koy jaajëfal tamit xam nga Modou Gueye défoncé maa ngi koy jaajëfal gis naa tamit taxawaayam ci lamb ji xam nga di nuyu tamit Codé bu Farba aw ma fayam di ko nuyu waat bu baax a baax waaw di wax ni tamit xam nga ñu ngi jéegalu ndax xam nga gars yi seen ambition moo toll fii rek waaw mais ñun moom duñ mës a jéggi loo xam ne si nii tamit lu waari tere la man ndax lamb la rek day jeex quoi mais ñun xamuñu ci lu dul respect isa ngi dégg waaw Ada Fass ak Talfa tamit di leen ñaanal yàlla xam nga fi nekk nii xam nga suñu borom gaaw leen faa génne ndax lënd la ñuy taxaw di wax waa yëmbal waa lamb ahlu lamb ñoom ñëpp la leen taxaw ndax booy ay avenir u lamb lañ quoi xëy na ndog-ndog du wees si doomu aadama waaw li leen dal nii nag waaw dañuy jàpp ni natt bu waroon a ñëw ci ñoom la rek waaw ndax yaakaar naa ni fee na jombul kenn isaan yi dégg waaw sagam Serigne Seye fay dem ak nit ñu baax ñi kon jàpp naa ni ñoom xam nga loolu leçon la ci ñoom di ñaan yàlla fee ñu nekk bu ñu fa demekee fii ak lundi incha allah rabi ñu bàyyi leen ñu delluwaat seen i mbokk waaw di leen ñaanal jàmm nag bu baax a baax ndax isaan yi tamit xam nga lamb ji dafa jot ñu woo ñi nga xam ne tey jii ñooy waa Yeumbeul ku ci mel ne maire Fatou Tino Diop booba léegi ñu ngi koy woo gisagun ko Pape Matar Lo booba léegi ñu ngi koy woo gisagun ko isaan yi dégg te dafa jot ñu ñëw jàppale ñu du nuyu tamit waa diaspora bi ku ci mel ne ñoom Amet Diop Talla Mansour xam nga sama doomu ndey wis billaay wala aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm wis daf may jàppale du lamb kase waaw lépp lu ma soxla bu ma ko woowee billaay wala wa taala day yëkkati alalam di ko partage ak man kooku aw ma fayam quoi wis maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax waaw du nuyu nag sama mag yëpp du ma lim kenn di bàyyi damay lim sama mag yëpp ñi ma bokkal papa ak ñi ma bokkal yaay ñëpp maa leen di nuyu di leen jaajëfal di wax ni kontaan naa si ñoom bu baax a baax mais rawatina la benn mag yoo xam ne si ni dafa féete ci man quoi waaw muy ñabas aw ma fayam waaw dafa ma féete fépp xam nga di ko ñaanal jàmm nag bu baax a baax waaw di nuyu tamit xam nga Aline Fall mi bàyyi yiteem ñëw fii xam nga ngir man maa ngi koy ñaanal jàmm Aline Fall waaw di ko wax ni lamb ji lambam la quoi waaw di nuyu tamit Baye Cheikh Badiane waaw Baye Cheikh Badiane maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax Baye Cheikh Badiane waaw borom Touba di ko ñaanal jàmm nag borom Bayrel xam nga borom Jaaro yi di doon ni Baye Cheikh
neex lamb ji sa lamb la sëñ Xaadim aw ma sa fay sëñ Xaadim maa lay sant bu baax di la gërëm papa maa lay ñaanal jàmm bu baax Diouf waaw aw ma sa fay yow it xam nga Sidi naataange maa ngi koy ñaanal jàmm gis naa lamb ji lamam la waaw di woo tamit xam nga ki nga xam ne tey jii mooy sunu papa Père Amadou moom it maa ngi koy ñaanal tamit xam nga mu gën a jàpp ci affaire yi quoi da xam ne lamb ji dafa metti xam nga waaw di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni tamit xam nga bëgg nañoo lim ñëpp mais temps bi moo ñu ko mayel ba pare bu ñu yorul li sax xam nga dañuy fàtte quoi waaw di wax ni tamit soxla nañ jàppale ba léegi ñun war a gisagul leen tamit xam nga waaw di nuyu tamit laat bu Pa Modou Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom it day sonn si ñun quoi waaw di nuyu tamit Idiba suñu président écrit maa ngi koy jaajëfal bu baax di nuyu tamit vice président bi Mar ma fayam di nuyu tamit suñu papa Jali Birama Thior di ko ñaanal yàlla tamit bàyyi ko xam nga ba mu fekkee njariñu xale yëpp waaw ñu koy ñaanal baax di nuyu doomam Maar tamit quoi kii Farba tamit ñu ngi koy jaajëfal moom it day sonn si ñun quoi amuñu fayam billaay wala di nuyu